قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. ñoom yahud ñi ñu wax Muusaa ne ko laajal nu sa boroom mu leeral nu nag wi nan la mel ndax nag yi dañoo bari ci nun te bu soobee yàlla danañu gindiku jëfe ndigalam. qaala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wala tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. qaalu al-aana ji'ta bil-haqq fadhabahuha wa ma kaadu yaf'aluun. mu ne nag moom yàlla nee na nag la wu ñu baylawul suuf si te it du nag wuy suuxat mbay. nag wi amul benn laago te wenn mel rekk la. ñu ne ko agsi nga ci dëgg gi. ñu rendi nag wi te xawoon nañu ko bañ a def. wa ida qataltum nafsan faddaaratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumun. fàttaliku leen ba ngeen reyee bakkan, ba ngeen reyee nit te ngeen jiñante ko te yàlla génnee la ngeen doon nëbb. faqulna adribuuhu bi ba'diha kadhalika yuhyi llahu al-mawta wa yuriikum aayaatihi la'allakum ta'qiluun. ñu ne yàlla daldi wax ne dóor leen ki faatu lenn lu bokk ci nag wi. dañ ko dóoree nag mu dekki wax ka ko rey. noonu rekk la yàlla di dekkalee ñi dee te dina leen won ay kéemaan ndax ngeen am xel. summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluun. ginnaaw loolu nag seeni xol wow dëgër ba mel ni xeer, mbaa sax mu gën a tar ab waay ci xeer, mbaa sax mu gën a wow aw xeer. ndax am na ci xeer sax yoo xam ne nii ndox dana ca ball génn, te am na ci xeer yi yuy xar ndox génn ci, am na ci yuy rot wadd ngir ragal yàlla, te yàlla du ñàkk a seetlu li ngeen di def. afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasma'una kalaama allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. moo ndax yéen jullit ñi da ngeen a xemmem yahuud yi wóolu leen te am na ci kuréel am na ci ñoom kuréel boo xam ne
déggoon nañu waxi yàlla ba noppi soppi ko ginnaaw ba ñu sa xalaatee ba xam ko wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xala ba'duhum ila ba'din qaalu atuhaddithunahum bima fataha allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. ñoom yahudi bu ñu dajeek ñi gëm yàlla ma jullit ñi na gëm nañu te bu ñu wéetee ñoom dong naan ndax du ngeen waxtaane leen yàlla xamal ca tawreet mbaa loolu dinañ ko wax jullit ñi rek dinañ fa nekk dinañ ko wax su ko defee ñoom jullit ñi ñu mën cee sukkandiku di dàggasanteeg yéen wala di weranteeg yéen ci seeni mbiri boroom moo ndax da ngeen di lu xellu. waaw maam dañ ne ñoom tax bu ñu dajee jullit ñi ñoom yahudi bu ñu dajee jullit ñi naan gëm nañu te bu ñu wéete ñoom dong naan mbaa du ngeen waxtaane li leen yàlla xamal ca tawreet ci biir jullit ñi loolu de su ngeen ko defee maam jullit ñi dinañ ci mën sukkandiku di ci warante ak yéen ci seeni mbiri boroom. yéen xanaa du ngeen xellu am xel